jërëjëf mbokki internet yi ñuy suivre saa su rek ci site internet bi di Baylactu ndiki noonu rek dañuy ñëw andil leen beneen xibaar bi nag dafa ñeel mbirum Baye Mbaye MC Niass mi nga xamante ne nii moom Baye Mbaye MC Niass bokk na ci moom mooy sëriñu kii di Adji Sarr lool rek lañu xamle moom Baye Mbaye MC Niass nag mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr yàgg na cee wax ni rek bu ñu ko digloo mbir mi dana leer nañ te it moom Baye Mbaye MC Niass mi ngi ak i preuve yoo xamante ne nii bés bu ko génnee rek dinañ xam dëgg ci fan la daal di féete ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ndiki noonu rek moom Baye Mbaye MC Niass ginnaaw confrontation bi amoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr mooy lu yàggul dara rek moom Baye Mbaye MC Niass nag waxaat na ni bu nu ko wooloo rek dina leeral mbir mi tey dina génnee ay preuve yoo xamante ni nii yu leer nañ la muy preuve yoo xamante ni Adji Sarr ci jëmmum moom rek moo ko xamal ni ko dossier bi nekk ay comploté rek la waaye dara du ci dëgg. ba tey Baye Mbaye MC Niass ma ngay xam le ni bu ko siis bi wooloo rek diglu ko dina dégg lu leer nañ ci dossier bi ba xam dëgg ci fan la fare ndiki noonu rek tey ji ci mardi ji la ko siis woolu woon mu war a jàkkaarloog moom ngir leeral preuve yi nga xamante ni moom la am ci diggante Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr ndiki noonu rek Baye Mbaye MC Niass nag bi muy dem ànd nag waa këram ak i taalibeem ñu daaj ci kar bu neex wuti justice ginnaaw rek moom Baye Mbaye MC Niass jàkkaarloo nag justice leeral ko lu bari ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ndiki noonu rek moom Baye Mbaye MC Niass nag ma ngay xam le ni dina génn rek balaa yàgg daal di def li nga xamante ne ni moom mooy ab conférence de presse moom Baye Mbaye MC Niass des na leen toppal mbirum Baye Mbaye MC Niass ci dossier Ousmane Sonko